xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoul Mbow bokk ci député Takku Wallu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax indemnisation bi nga xam ne gouvernement bu bees bi daal dina koy amal ci réew mi di Sénégal. si li ni mel kii di Abdoul Mbow ne gouvernement bu bees bi kañ la am sañ-sañu di tànn ñuñ war a indemniser ak ñuñ warta indemniser ci réew mi di Sénégal ne kenn rek moom moo war a joxe ndigal jëmale ko ci kuñ war a indemniser ak kuñ warta indemniser te ne loolee yoonu réewu Sénégal la waroon a doon. waaye ne nag jëfinu état bu bees bi day firndeel que ne daa jël indemnisation bi daal di koy jagleel ñenn ñu féetewoo ci moom te moom mooy waa parti bii di Pastef. te ne li ni mel du dëgg du yoon ndax ne xaalis buñ jël di ko dàmpee waa parti bii di Pastef ngir lu leen neex ne xaalis boobee sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. ne lu tax état bu bees bi ba ñuy indemniser boolewuñ ci ñeneen ñi nga xam ne dañoo féete woon ci yeneen parti yi waaye tamit boolewuñ ci ñi nga xam ne ñoom lañ yàqale woon seen matériel ginnaaw bañ fiy amal événement mars 2021 yi jàpp juin 2023. kaas yooyee Abdoul Mbow di jibal nag képp ku ci amal akub ñàngat dina gis que ne daa baax di wax rek waaye lépp lu muy wax lenn amut fondement ndax lu leer ba am moom mooy que ne ci événement mars 2021 jàpp juin 2023 ñu ëpp ci ñuñ ci daal di boom ñooñu ci parti bii di Pastef lañ daal di bokk. ñu ëpp ñuñ ci daal di gaañ-gaañ yu métti ci parti bii di Pastef lañ daal di bokk. ñu ëpp ñu ci tëjoon ci kaso yi ci parti bii di Pastef lañ bokk. ñu raar ñu ci daal di ñàkk seen bakkan te ñu bokkoon ci parti bii di APR ñooñee par légitime défense lañ leen boomee woon ci manifestation yi ndax ñoom ñoo yore woon jaas yi bu koo dóor ci ful bi par jaxasoog ful bi daal di leen di boom. ñooñee boo jëlee seen lim motul sax ñetti nit. ñi nga xam ne tamit dañ leen a gaañ te ñu bokkoon ci parti bii di APR naka noonu boo jëlee seen lim motul sax ñetti nit. ñi nga xam ne nag dañ leen a tëjoo ñu nekk fi ay prisonniers politiques amul kenn ku bokkoon ci parti bii di APR ñu daal di la ciy boole. donc kookee di Abdoul Mbow bu waxee que ne dañ cee war a daal di boole yeneen parti politique yi daa bëgg a wax que ne ñi nga xam ne dañoo ñëwoon jël seen jaase ak seeni arme bëggoon a rey ful bi te ful bi jekku leen daal di leen di boom que ne ñooñee tamit dañ leen a war a daal di dédommager ci réew mi di Sénégal te li ni mel kenn du ko fi daal di amal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.